gannaaw ñu dugg ci report bi dañuy ñaawlu li nga xamante ni moom la ay ndaw def dem si seen matadi ak si seen xamadi parce que ña taxoon ñu koy def gis ñu benn leader boo xamante ni wàcc na sur le terrain wala ànd nag njabootam wala ñu gis ci doom benn candidat déclaré kon loolu ñu koy ñaawlu di woo ndaw ñu aussi pour ñu am un peu de retenue pour ñu xool seen avenir ëllëg pour ñu xool li nga xamante ni alal nit ñi ñuy yàq nit ñi dañoo tàmbalee zéro liggéey ba toll fi ñu toll ñoom aussi nañ dem outil li ñu am politique yi nga xamante ni ñoom la ñuy topp dañ leen di nax waxuñu en réalité waxuñu leen dëgg parce que report bi am ñoom candidat déclaré ak candidat yi nga xam dañ leen a recalé ñoom ñoo ko nangu ba signé ko xaatim bi mi ngi daw si bépp télé mi ngi dem si réseaux sociaux yi kon tey su bëccëg jotee leader yooyu ne dañuy bañlu ñoom jeunes yi buñ leen si topp parce que Sénégal su fekkee dañ ne dañoo nekk si république ñu xam ni république bi li ko fi teg nation bi moom moo koy fi teg dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Abraham Lincoln jiite états unis def fa résultat yu jéggi dayo bokk na si maire président yi nga xamante ni ñoom la états unis am si bi mu génnee si mandam journaliste dañ kaa laaj nexa dafa am loo tegoon loo xamante ni c'est anticonstitutionnel loolu anamu ak foo ko teg mu ne waaw def naa ko mais bi ma koy def dama doon sauver nation bi loolu nag si misaal ñun Sénégal mi ngi mel nit ku am diabète Macky Sall fi mu toll ak Sénégal yi nit ku am diabète la ñu amputé benn tànkam mooy république bi pour sauver la nation mais kenn mënta ray dee dindi dund pour sauver benn cër mooy li président def ay la yéen même su fekkee ñenn ñi dañuy jugé que ni c' est anticonstitutionnel xel mën na kaa nangu parce que tey jii suñ demoon élection kii gagné élection yi ña nga xamante ni ñoo lay teg di la waatloo ñooñu lañ ne dañ leen a ger ñooñu lañ ne benn candidat bu bokk si candidat yi ñoom ñoo ger suñu candidat Amadou Ba comme ni nga ko waxee moom moo ger ay la yéen président si bëggam jàmm si bëgg stabilité si bëgg jox teg Sénégal si loxo yoo xamante ni du am benn werante du am benn xiiroo du am benn ngaayo président génne arrêté pour woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo sekk mbir mi biñ demee assemblée du waa benn bokk yaakaar rek ñoom ñoo proposé député yi biñ xoolee ne 6 mois la ñuy dàq élection yi ñoom ñoo xool nawet bi ay la yoon nawet bi day am ñu dàq élection yi ba 15 décembre si xel rek xel ñu utiliser suñu xel ñun ñëpp surtout sama moroomu ndaw ñi nañ utiliser suñu xel président bi muy dàqlu élection yi daf ne moom président Macky doonatul candidat la mu waxoon dem ak bërgi dem mi ngi si la sax du candidat loolu nag ay la yéen ku mu doyul ñu naan dafa bëgg a ŋànk nguur geeg dafa bëgg a téye nguur gi bërgi dem moo njaay ñëpp gis nañu interview bu président am ak beneen yeneen taskat xibaar lam leen wax newul si kuy ngoy nguur taxawul si nguur gi mais moom en tant que sénégalais ak teranga gi ko Sénégal defal du jël Sénégal di ko bàyyi si ay xiiroo ak ngaayoo comme pouvoir boobu ñun ñoo ko wooteel ñun ñoo ko jox ay la yéen nañu am tuuti retenue déglu ak dal te conseiller les leaders guerre mondiale li ko jeexal mooy dañoo toog autour d'une table waxtaanee ko ba trouver solution guerre ba jeex traite négrière bi ñuy jël suñuy maam di yóbbu di jaay dañoo mujjee toog waxtaanee ko kon tey Sénégal tey fi ko Macky jëlee de 2012 ba 2024 ay la yéen ay mois moo si des président joxe ko mais mois yooyu su koy jox na ko jox ay la yéen koo xamante ni fi Macky Sall yegli Sénégal kooku dina ko jot si dal yegli ay projet si dal banque mondiale gën a am fit taxaw Sénégal parce que dëkk la boo xamante ni day xeeñ pétrole di xeeñ gaz mois de juin bii di ñëw la gaz bi commencé di ball ñu commencé di ko jariñoo kon bu ñu nangu surtout ndaw ñi ñun ñooy avenir demee xam nga le directeur général Mouhamadou Diayte dafa wax ay ndawam lu am solo te kenn ku si ne war ngaa taxaw seetlu waxtaan ak loolu say ndaw mooy moom Mouhamadou Diayte du yabal ay doomam mukk si manifestation Sénégal tey jii
ñun ndaw ñi ñoko mëna tabax directeur général de la poste manam am taxaway bo xamanteni ci ni muy communiquer ak jeunesse bi to lool lañ soxla ko xamanteni da ngay wax ndaw ñi li ngay def soko defé yak la soko defé sénégal gi sénégal ñëpp la dul sénégal Macky Sall rek la preuve en est que tel biñu yak ba de mondjay amadou sall dugusi madame fay dugusi président Macky dugusi bañ ko inné inauguré ko lañ ko baye ak population bi ta nak mu doon lo xamanteni day jaline population bi di jaline économie si capital bi parce que dem bek dik bi lay gëna yombal kon lool lepp luñ ci yak lepp lo xamanteni ndaw dafa sé yak mom bopam lay tardel ay wajulam lay sonal parce que ñun ñoci yek ñun ba do lay lancer appel nak bi nga xamanteni mom lañuy lancer moy ñi nga xamanteni président Macky mo leen jox ay ndombal tank ñu gëna bolo bokku say no doon ben say baye xastante bi suñu biir parce que président Macky mi jël ay ndombal tank jox leen mo leen gën djégina ay mbokam djégina ay domam djéginañu ñun ñi kay sonnal ci parti bi jox leen ay ndombal tank kon ñi ngi nane président Macky ñoñu yott suñu ndombal tank Sénégal di xastante seen biir ñu am touti le tenue xamni tay ji l'heure actuelle moy wax ak sénégalais ñaline bi report élection yi am moy wax ak sénégalais que genn ñu année électorale parce que 15 décembre si 2024 la bok si biir année électorale lañ nek am ay candidat yo xamanteni set nañ wécc suñu démé jongante ku gagné ay la yeen ñu xamni koku la sénégalais votel ñu jël koku jox ko suñu réew pour juroom at yeneen élection day amat mais jël ay candidat yo xamanteni ñi am nañ double nationalité ñi am nañ dossier ak yoon ñi ngi leen top lool ay la yeen sénégal mérité wul lool sénégal limu mérité moy am candidat yo xamanteni mën nañ leen xolé ay Macky Sall ambulant moy am candidat yo xamanteni ay la yeen seen militant dinañ gis ni ñi dinañ fi def lu fi Macky deful mais am candidat yo xamanteni wax deug yalla gox biñ deug sax woluñ len am candidat yo xamanteni conseil constitutionnel ña fa nek ay nit lañu ay nit ñoy joom ay nit lañu dafa am fuñu bok am fuñu duddo am heureu juddu ak heureu faatu yeufu nit lañuy def yalla rek modul joom ñoñu joom nañu ba am ñu recc mais yeneeni candidat ñom ñoy réclamer ñi ñu réclamer ñi nga xamanteni dañ leen réclamer en commençant par Mimi Touré mom mo bind lettre bi ci loxom sénégalais di nga gis mo andone ak Macky beut dem ak dem mo don campagne nan Macky fi gën mo néwon ku dul Macky mo no yor nguur gi ñoo signé né ñom japp nañ liñ leen réclamer du yoon parce que amna ño xamanteni amna double nationalité ay la yoon war di ni japp nañ ko ci double nationalité ta candidat bu jall sénégal dekk bi fi mu toll ñun ndaw ties ñun ndaw sénégal and ko ay ndaw mohamedou djité and ko ay ndaw malay job ñi ngi lancer appel bép ndaw sénégal xamni alal jambul ku ko yak sa alal nga yak tal bi fajul dara leader suñu dem di dialogue wala ñuy dem ci président Macky goudi amul kenn ku ñuy woné kay bu ngema garde corps sax duñu and ak mom ñom ñoy dawalal seen bop kon nak nañu dem delu ci seen yité bayyi les leaders ñi nga xamanteni ñom lañu wol ci seen coalition ak les têtes de file nañ dem su fekke sénégal rek mo leen yittel nañ dem wuy ci dialogue bi dafa am solo li tax dialogue bi am solo moy dialogue mom moy indi ñu jugé 65 millions ñew ci 30 millions ci caution bi dialogue mo indi ñu am ay parrainage parlementaire dialogue mo wañ parrainage bi ba ñu bari mëna jall amana suñu dajawaté def benen dialogue dina permettre ñu am ay candidat yu set dina permettre ñu am candidat yo xamanteni dañuy def élection yu woor su fekke Amadou la sénégalais wolu jital ga su fekke Sonko sax la sénégalais wolu jital ga mais mën ñoo dem élection sans dialogue lan la gañ di daw ci dialogue nit ñi dal nangu nañu dem séti Macky goudi nangu nañ dem Mermoz goudi nangu mais yeuf yi tollul fofu président Macky mi nga xamanteni mom mo jité mais ñepp mo len bolé ouf candidat yepp fa amul kum faral amul kum ci faral xamna ni suñu démé Amadou Ba da leni gagné mais li am solo moy
nañu tok waxtan li ngeen japp ni jaadul te mu recc ñu xol nan lañ koy réparer entendant ñi nga xamanteni dañoo yobbu seen dossier ci yoon ne liñ leen ni tuumal ñom wa conseil constitutionnel defuñu ko le temps yoon def ligéem décembre yagatul en tout cas ñi ngi wo bép sénégalais di wo suñu moromu jeune yi di wo aussi suñu yaayé ak suñu papa yi à ce que ñu gëna oufat seen njabot à ce que jeune yi aussi xamné newuñu fi rek pour donne ay nerve newuñu fi rek pour gaddu ak yak alal jambul mais liñ fi nekké moy tabax ndaw ñu ño wala tabax ñi ngi leen wo ñu am plus de retenue am yaat am tégin kon ne seen activité le temps que dialogue bi am ñi ngi wo aussi bép leader bu nekk ci coalition wala mouvement société civile su féké sénégal rek ak émergence sénégal mo leen intéressé nañu dem setti dialogue bobu di lancer appel nak ñi nga xamanteni président daf leen jox ndombal tank ay le yewen maki dafa jéggi ay mbokam dafa jéggi ay am di jammam dafa jéggi ñeneen am ci ñom yaakar amul dal lo xamanteni mom mo leen ump ci biir gouvernement bi nañu delo naar bi xolamam ta dem mo xam les leaders de thiès ak ñi nekk au niveau national dem défendre cause du report bi parce que xam nañ ci dara mais aussi dem défendre les réalisations du président.